njiitu réew mi ci ayu bés yi nga xam ni moom la ñu jagleel jigéen ñi te muy semaine nationale de la femme rafetlu na bu baax organisation bi mi ngi sargalit ministre bi nga xam ni moo yore njaboot gi ak solidarité pour gën a ñaax nit ñi njiitu réew mi jël na ndogal daldi sos raaya bu mag bu muy tuddee médaille gaynde de la performance raaya boobu day sargal bépp sénégalais boo xam ne def nga lu am solo ci réew mi loo xam ni dafay jëmmal Sénégal ci biir réew mi waaye da koy jëmmal ci bitim réew lu mel ni ci wàllu santé maanaam wér-gu-yaram ci njàng mi ci wàllu technologie ci wàllu culture ci wàllu koom économie ak ci wàllu tamit environnement lii nga xam ni moo nu wër raaya boobu dinañ ko jox képp koo xam ne def nga lu am solo lu ñépp ràññee njiitu réew mi gën naa dëggal bëgg-bëggam bi méngoog yore réew mi ci jubal jubbanti surtout ci wàllu mbell yi nga xam ne ñooy jóge ci suuf si ak ci géej gi njiitu réew mi mi ngi ñaax ministre yi nga xam ne ñoom la loolu concerné ñu gën a jëmmal seeni jëf jëmale ko ci initiative pour la transparence dans les industries extractives di ITIE waaye it ñu gën a fexe ba ñuy fësal saa su ne seeni liggéey ak seen càmbar mi ngi leen di ñaaxit ci ñu gën a farlu ci jeexit yi nga xam ne moom la liggéey boobu di am ci nit ñi ak ci aalam gi surtout ci wàllu mine ak pétrole ci wàllu Sénégal 2050 njiitu réew mi digle na ni nañu càmbar li nga xam ni moom mooy zone économique spéciale yi ak agropole yi ci xaalis biñ ciy dugal waaye it ci liggéey yi nga xam ni moom moo ciy jóge ak seen contribution ci koomu réew mi njiitu réew mi nee na nañu fexe ba lëkkale doole yi jëmale ko ci agence yi nga xam ni ñoom ñoo yore industrialisation réew mi waaye it ñuy présenter ci conseil des ministres pexe yu yees yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a taxawal ci wàllu industrialisation ci journée mondiale des droits des consommateurs mooy bis bi nga xam ne moom la àddina sépp jagleel way jëfandikoo yi président de la république mi ngi fàttaliku di ko fàttali ay jëwriñam ñuy gën a xeex ngir dund gi yemb ci askan wi waaye it ñu gën a fexe ba aar way jëfandikoo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ci noonu la waxee ministre yi ñuy waxtaan ak association consommateurs yi waxtaan wu mucc ayib ba ñu génnee ci déggoo goo xam ne déggoo gu yaatu lay doon te xóot ginnaaw bi ñu seetloo nduxum yu bari ci wàllu suuf si surtout nag ci suuf si féete géej gi ci ndigalu président de la république njiitu jëwriñ yi taxawal na comité ngir càmbar bépp jafe-jafe yu ñu am ci wàllu woowu looloo tax ñu jël ay mesures yu am solo mesures yi mooy yii ma leen di limal niilal nañu lotissement yi jaarul yoon yi am fële ca EOGEN 1 ak EOGEN extension bi nga xam ne ñu ngi ko def ci biir zone militaire niilal nañu plan directeur d'urbanisme ba am ca nouvelle ville de Thiès ba mu des gendarmerie ba niilal nañu pàcc bi nga xam ni kenn mënu caa jot ca hangar des pèlerins te mu nekk ci
logement wu waa ASECNA yi waaye jàkkaarloog direction générale bu ANACIM ak fukki parcelles yoo xam ne ay privé ñoom ñoo ko moom te mu dëppoog gis-gisu ASECNA ANACIM ak armée de l'air toxal nañu it stade bi nga xam ne stade Ouakam bi ñu bëggoon a tabax ci site caisse de dépôt et consignation yóbbu ko ca site Eugène numéro 1 niilal nañu lotissement wu tribunal Guédiawaye te mu toll woon ci 2 hectares yu toftal juróom-ñett niilal nañu it zone yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diggante plan directeur d'urbanisme ak Guédiawaye ak Malika niilal nañu it morcellement yi nga xam ne moom la ñu defoon te mu wër station d'épuration wu Guédiawaye ajandi nañu parcelles yi nga xam ne moom la ñu joxe woon fële ca Njébbeen Gànjool ca Ndar di xaar benn plan d'aménagement concerté bi ñu war a taxawal waaye nag ñi ngi wéy di saytu lotissement yi li ci jaar yoon ci barab